seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. waaye de yow Soda xanaa yow Maroc nga juddoo Soda man déedéet man damay toog ba yàgg bu xool la ma ne man yàlla defal na ma jàmm de teraanga la ma yàlla defal man teraanga. xanaa da ngaa fàtte ne man doomu naar laa tukulóor. Da ngaa fàtte loon. waaw. nekk boole ci na nekk ndar piir. sa maam xanaa da la doon mbela. yow daal du ma la wax dara. di la doon mbela. xam nga lépp yow waxtaan nga bëgg rek leen de. waa Kaaw. waaw. Kaaw ana sa jabar ji. Soda wax naa la kooku ñibbi na Fuuta. kooku dakk naa ko keroog jour bi mu ñëwee fii laa ko may baatam. waaw. fan nga ko may baatam kan moo ko fekkee. Dóorum fekke na ko ba dakka ko ne ko demal nga ñibbi jox ko paas. loolu de dërëm daf ma koo fàttee wax. jarul wax sax ngay dégg loolu ce qui est l'essentiel c'est déjà fait wax na. Kaaw. yow xam nga fi ma la def de. waaw te bëgguma laa bokk ak kenn. waaw. te yenn saa yi li ngay dox bari na. te yenn saa yi nga naan damaa guddee. waaw jàkka jalaa yàggee. waaw wala damaa seeti woon diw. waaw. yenn saa yi damay tëdd sax nga soog a ñëw. léegi nag boo si doy amuloo si man confiance. am ci yow confiance kay Kaaw. akay day wan leewaay fël bi voilà. gisoo aywa. mu fay tëdd tëdd fee. ak jabaram ci óol bi ñuy nekk foofu di laayante. raayante. waay ñi mooy suñu service yu ñu waay. gis nga ni ñuy raayante. waay yow waay fël bi man damaa yaakaar dafa service moom xanaa ko dëgg dafa naa jabaram. man damaa tiit sax loolu bu ko fay sa waay yow nga bàyyi leen noonu waxoo leen dara. lu sama yoon. doo ko dénoncé ko jaxase ko nga naan lu sama yoon. non dama leen bàyyi rek bu fekkoon kër yi daa ay xale yu ndaw. waaw nga xam ne loolu bu ko seetaanee baaxul. sama leen ne sa waay seen li ngay def nii su ngeen ko bëggee def dama leen si néew ko wala ngeen dem ci douche bi fii wala kaa def fii. fee la nekk waaw ñu fee. xool déranger leen daal. waaw comment déranger ñoom. te kenn du fi ci bàyyi leen kenn du fi ci say nekk ci dama koy yàq. xoolal jawalam la lew na kat soo loolu laa tamit waaye heure bi du heure sieste. sa waay waaye tooñ amul tooñ amul dara heure bi du heure sieste bu ñuy sieste danañ dugg seen biir néeg yi fii ñu fiy dara lu ñuy sieste bu ñu ay gan duggee gis leen fi nag. loo ko day galaaw dafa garaaw kay. waaw dama koy yàq. loolu ko yàqal loolu da leen tiital. ma ne diitalu ma leen. waaw da leen sànni xeer birig wala ma taal fa pétaal wala ma sang leen. sang ba waaw. def nga nag soo demee da nga xam ne yow la. lan laa war a def kon. sang bi baax na waaye bu la set ndox da nga defal nante. da nga jël ndox bi nga sate ko ci côté yi xoolal di ko sati muy dem si ñoom. ok. lu tax sa ndox moom naa kose. voilà mu ne kose xoolal sa waay su nii ñi rek nga wàccal ci suuf. ok yaa ngi xool sama naa ni xoolal nga léegi xoolal nan dem jërë loolu. dama sa tawaay mi ci jàppukaay bi. def ci ndox wutal na ana ndox. day jot naa la fay ba nga teel a yot waaye da ngay dox naa nga leen
mi ngi noonu daal. amul nii naa wax naa la en tout cas soo de jarul wax boobu tournel li ñuy wax tournel fooy boobu. tournel fooy boobu man daal nee naa la man duma bokk. doo xool borom kepp yooyu bu dee sa kepp yi dafa manqué moo gën nga may wax mënuñu stress maay mënuñu ses si. ma ne waxuma borom kepp yi li ma lay laaj laa bëgg nga tontu ma ci. da ngay nelaw kay nelawal rek. déedéet man nelaw mu ñu ngi wax sax noppam mooy déglu bët du xool xam nga des fois da ngay jékki-jékki nga def sa bët ngay xool nga defe ne nit mi ngi lay dégg fekk déggu na nga def noppa nit ñi defe ne mi ngi lay xool fekk lu mu lool waaw loolu la rek da nga xiir da nga fiir wax naa la nit du fiir nit du fiir wax naa la nit du fiir wax naa la waaw saa su nekk day wax la bul wax affaire yooyu fii daal ala doona jaagi de luy sedd foofu ilaha illallah muhammad rasulullah wow tuubam ba foofu léppim sama tuubay bi gis nga lii waaw gis nga laa ilaha illallah waaw la ndumbele ak ay ñaak ndumbe ak waaw def nañ ma saw naan sama tubaay def nañ ma ndox mu mel ni ku saw sama tubaay xoolal lii wayu ayoo fekk ay mag yu teddi fekk mag yu teddi ngeen dinaa aji yow foo jëm may ma aji déedéet bàyyi wuy ma déedéet bàyyi kaay ma seetal may ma aji maamam ba ngeen xamee ne ñemewu leen loo leen di daw waaye yéen lu tax ngeen réew dërëm non ñii duñu ay nit gis nga ñii li ma la wax rek nañu ñibbi Fuuta parce que man mënatuma dëkk ak ñibbi woo benn Fuuta fii laay toog defante koog ñoom magum jëm tëdd fii di waxtaan ñu jël ndox xaw ma ndoxu lan lañ la sot wala sore yow kay yaa ngi wala sama fule dërëm kaay encore peleña kat peleña am peleña sama suuf bi mi ngi sedd ak guy sama suuf bi day sedd ak guy lan la dërëm lan la wala nag mi ngi bëgg a la ndaar wala sama tubay bi ni mu leppaate wala li dem ak gis nga fii lañ tëdd di waxtaan yaa ngi dégg mu gën a foor bët waaw jékki jékki kenn xamul fan la ndox mi jógee ñu naa ba ñu jógee la ñu gis kii daw jaar ni kii daw jaar dégg waaw kenn baa nga ne kenn baa nga ne voilà ala gis nga imbécile yi ñu ngi nekk nii gis nga ñaar mi ngi piis motoon bi gis nga ko ne le su ma yoroon fetal day kattal xoni sa bët sama bët tof nga xam yow ñaar yéen ñu réew waaw baax na dalal rek gis nga dalal rek nii rek dalal rek ñaan xel ci kàttanu yàlla mbaax 18 heures demi dinañ woote waat réunion ci kër gi maa ngi jéggalu bu baax yéen ñu réew ngeen yow ku réew nga gis nga may wax ngay sànn ma wax ngay sànn te nga wàcc ci suuf wàccal ci suuf laa gis nga boy yeneen l'espère waaw yow ki ngeen di sànni nag kër gaa ngay riir de nokka leen seen nijaay waaw attention yow nijaay dara ñëwal waa kër Sonko ñëwal sore ñëwal dara ñëwal attention waa Sonko la waa Sonko ñëwal du waa Sonko waaye Idrissa Seck la Sonko du def lu ñaaw lii waa kër Idrissa Seck kër gi takkana soo ne defal nag tey toj sa bët bi defal dinañ ko rey waay woo fa bàyyi leen xeeri la ilaha illallah wayoy ku ñëw ci moom
seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.